Ah, salut Bichette, comment vas-tu? Ça fait un bail, hein? Euh, ben, peut-être qu'on va attendre un peu, voilà. Faites-moi signe si vous pensez que on peut commencer. Parce que xam naa ne tey moom probablement c'est un moment qui est important pour beaucoup de tes followers. Parce que c'est des questions sur lesquelles aussi da nga ciy liggéey, donc tu travailles. te xam naa ni ouais, ben très heureux aussi hein. Très heureux aussi de vous retrouver. C'est sûr que dama jëloon sama ay vacances aussi, xam nga moo taxoon. Ok, d'accord, donc tu partages le live en attendant. Et puis on va commencer dans 2 ou 3 minutes. Donc heureux de vous retrouver. Xam naa ni que xaw na yàgg tuuti, ça fait à peu près 3 semaines maintenant. Comme je disais, mais tey moom on va essayer d'aller au fond d'une réalité boo xam ne c'est une réalité qui est très présente dans nos couples, mais qu'on communique rarement. Et lu ci ëpp en général, je trouve que jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a souffrir des fois, parce que ñoom boo xoolee d'un point de vue social, ni ñu leen socialiser ñoom en général ñoom ñooy subir. Donc ñoom ñooy subir surtout dans l'intimité du couple. Donc ñoom la ñu jox sax booy xool responsabilité ou satisfaction, ok, dans le couple. Donc ce qui fait que boo xoolee ñoom ñooy gën a souffrir dans le sens d'aller chercher des moyens, d'aller chercher des stratégies, d'aller, tu sais. Donc ñoom boo xoolee tout le sens du jonge là, le fameux jonge. Donc da ngay gis ne ci seen kaw la tegu lu ci ëpp. C'est vrai que nag de plus en plus bari na ay góor yoo xam ne bon ñu ngi vraiment def un gros effort dans ce sens-là, de se chercher de l'aide, de se chercher des moyens, des stratégies ñoom tamit pour vraiment comme apporter. Waaleykum salam. Waaw. Bonsoir, ravi de vous retrouver aussi. Ravi de vous retrouver. Donc Bichette, si on peut commencer, ben ça serait comme juste me faire signe. Qu'on peut commencer. Donc je disais que tey thème bi moom j'attendrai aussi vos questions, hein. On va parler de la sexualité du couple, de l'intimité du couple. Donc j'attendrai vos questions, parce que xam naa ne bëri na ci yoo xam ne probablement c'est un peu kii. Maintenant nag bu dee aussi da ngeen am une certaine mën ngeen envoyer peut-être question bi à Bichette. Moi personnellement, comme vous le savez, dans mon métier, il n'y a pas de tabou, hein. Puis je pense qu'il faut poser des questions. Nit moom boo bëggee am yenn saa yenn leeral yi, peut-être qu'il faut prendre le temps. Ok, tu as plein de questions. Bon, on va répondre à celles auxquelles on peut répondre. Il n'y a pas de souci. Donc il n'y a pas de souci. Donc c'est ça. Voilà. Alors je pense que Bichette, on peut démarrer. Juste nuyu leen encore, vraiment ne leen ça fait un plaisir de revenir pour ñu waxtaan tey nag ci lu wàllu li ñuy tubaab di tuddee sexualité dans le couple ak aussi intimité de couple, muy maanaam li wolof di wax dëkkoo. Xam nga comme yenn saa yi bu ñuy takk sëy dañ naan na ko dëkkal, na ko dëkkoo, na ko wodd, na ko faj bu feebaree ak yooyu. Donc dëkkoo bi mooy maanaam la question de la sexualité. Donc bu ñu wax sexualité nag yemul rek ci les actes sexuels, mooy les rapports sexuels, yemul foofu rek, ça va au-delà de ça, c'est un ensemble. Waaw bon waaw bu la déranger mën nga ko envoyer inbox, mën nga ko inbox kii, mën nga ko inbox Bichette, comme ça moom dina ko poser directement, donc y a pas de souci. Alors donc tey loolu la ñu fas yéene waxtaanee, mais bu ñu waxee couple dañuy wax en général ñaari nit, d'accord. Donc pour ñu mën ci waxtaan mu gën a leer faw ñu sende ko, maanaam mu am une démarche pour nit ñi mën a comprendre. Et puis aussi li ñuy waxtaanee dañ koy waxtaanee d'un point de vue biologique, psychologique et social, parce que dañuy faral souvent bu ñuy waxtaanee yu mel nii dañ koy xaajale, alors que nit en général ñetti aspect yooyu la principalement.
muy le côté biologique, le côté psychologique et le côté social. Donc dañu bëgg a dem rek ci li ñuy wax une approche biopsychosociale moom la ñuy waxtaan moom noonu lañ ko fas yéenee waxtaanee tey bu ko defee ku ci nekk boo ci génnee aussi nga mën a def benn genre bilan xool man difficulté yi ma am personnellement ci ban côté la gën a nekkee. ko defee côté boobu noonu yow di nga ci mën a appliquer bu baax comme ça nga mën ko kii daal nga mën ko bàyyi xel. Donc bu ñu waxee mbirum sexualité de couple dañuy xool d'abord la sexualité au niveau individuel ku ci nekk ci ñun d'accord. Donc c'est important ñu jéem a xool ñun à quel point on a une éducation lan mooy suñu éducation sexuelle ñun ak lan mooy aussi suñu rapport ak ñun suñu bopp d'un point de vue biologique, d'un point de vue psychologique mu ci wàllu xel ak d'un point de vue social aussi nan la ñu socialiser lan mooy suñu influence ban influence sociale la ñu jot yan trajectoire la ñu am avant ñuy dugg ci couple ak aussi naka la ñuy représenter woo ñun suñu rôle par rapport ak ki ñu doon muy góor muy jigéen dans la sexualité. Donc loolu lu am solo la loo xam ne il faut que ñu bàyyi ci xel pour ñu mën a xam exactement ñun lan mooy suñu part de responsabilité ci liy dox dans la sexualité du couple ak ci liy doxul. Parce que en général buy dox moom bon nit ñi duñ ci bàyyi xel alors que même buy dox dañ ci war a bàyyi xel pour ñu mën a acquis yooyu lu ñuy wax acquis ñu mun ko pérenniser lu am solo la waaye souvent buy dox dañ ne duñ ci bàyyi xel alors que buy dox ñu bàyyi ci xel moom mooy tax bu doxul dinañ bàyyi xel ci ñun lan lañ daan def muy dox te defatuñu ko. Parce que loolu lu am solo la yenn saa yi booy dox ba ci yàgg nga daan def ay mbir muy dox dem ba yàgg doxatul boo taxawee seetlu da nga war a seetlu man lan laa daan def loo xam ne defatuma ko loo xam ne dama ko daan def muy dox mais defatuma ko tey peut-être que loolu moom moo tax tey doxatul mais loolu pour nga mun ko xam mooy ba muy dox da nga daan bàyyi xel ci lan moo tax mu daan dox. Donc loolu noonu lu am solo la loo xam ne yenn saa yi duñ ci bàyyi xel moom mooy tax buy doxatul dañuy am problème dañuy am difficulté. Voilà. Alors maintenant quand on parle de la sexualité au niveau individuel ñun rapport bi ñu am ak sunu yaram dama koy faral di wax ñu bari ci ñun amuñu communication amuñu un lien sain, ok, une communication saine ak suñu propre yaram. Donc bëri na ci ñun ñoo xam ne xamuñu suñu yaram li tax ma koy wax nag c'est des expériences aussi professionnelles et des expériences d'accompagnement moo tax ma koy wax parce que yenn saa yi damay dajeeg ay jigéen wala ay góor boo leen laajee yow est-ce que tu t'es déjà touché est-ce que tu t'es déjà regardé sa yaram yow nga ñëw loolu je pense que jigéen ñi sax ñoo koy gën a def góor ñi en général mooy ñëw summi sangu ba pare dem ñëw sa kanamu seetu xool sa bopp ci kaw ba ci suuf ok mais beneen affaire bi mooy yow ci sa bopp le désir et la satisfaction sexuelle bu fekkee ne yow par exemple sa rapport ak sa propre corps musoo am habitude xam yan zone ci sa corps au niveau biologique yan zone ci sa corps mooy zone yi nga xam ne c'est des zones sensibles ci sa yaram foo xam ne bëgg nga ñu la fay laal bëgg nga ñu la fay c'est-à-dire le toucher en tant que tel cette intimité là ce rapport là ak sa propre yaram yow loolu bu fekkee ne yow exercice boobu noonu musoo koo def musoo koo xam comment peux-tu wax ki nga nekkal mu mën a xam yow fan nga bëgg ñu lay fan moo la gën a neex ñu la fay laal wala yu mel noonu. Donc où est-ce que tu aimes être touché, où est-ce que tu aimes être caressé, où est-ce que tu aimes comme ce contact là. Mais ça va en amont dans le contact avec le corps nga xam sa propre yaram mais loolu noonu pour nga mun ko def il faut aller à la découverte de ton corps il faut aller à la découverte de ton corps il faut casser ce tabou là. Il y a un gros tabou autour de la relation ak sunu yaramu bopp il y a un gros tabou donc il faut que ñu bàyyi xel cette intimité là avec notre propre corps physique. Maintenant yow bu fekkee ne yow déjà désiré woo sa yaram bëggoo sa yaram yow boo sumee ko nga xool sa bopp tu ne t'aimes pas tu n'aimes pas ton propre corps alors comment tu veux créer cette attirance là, comment tu peux mettre en valeur. Parce que en fait, en fin de compte, yow ci sa bopp voilà les tabous sont là les tabous sont là donc
yow ci sa bopp muy góor ñi da ngay gis góor ñoo xam ne par exemple ils ont du mal avec leur propre sexe loolu moom moo tax tey nga gis business u yokku awra yokku lii yokku lële bëri parce que yow da ngay summeeku maintenant au point de vue de la trajectoire probablement que say xarit bi nga nekkee jeune affaire yooyu noonu nekk ak sa ay xarit parce que y a toujours ce que j'appelle moi l'homosexualité comme adolescente qui n'est pas comme très grave mooy période boobu nga xam ne jigéen ñi dañuy xoolante ñu sangondoo ensemble kan la sa yiween gën a rëy sa morom et cetera góor ñi aussi peut-être ku nekk kenn gis na sa awra morom et cetera léegi foofu noonu nag la yenn complexe yi du juddoo parce que sa benn morom na leen yow sa kii bu ndaw bi wala yow sa ween yu ndaw yi wala et cetera donc am na ñoo xam ni foofu la seen complexe di commencer ñeneen ñi puisque amuñu une éducation sexuelle c'est à travers la pornographie donc dañuy xool en regardant de la pornographie ñu gis ay situation gis ay corps gis ay membres disons des sexes yoo xam ne dafay c'est-à-dire que ñoom l'être humain comme ça day comparer boppam ok day comparer boppam maintenant il va se dire oh man bi ma yor dafa ndaw est-ce que kon lii est-ce que je pourrais satisfaire est-ce que et cetera donc ak yi ñuy dégg aussi aux alentours mooy maanaam ci yenn communication yi ak yenn message yi ñuy dégg ñuy dégg peut-être yenn message yi ñu intérioriser ko mu créer benn complexe ci ñoom léegi nag dañuy dem ak complexe boobu noonu par rapport ak seen yaram donc yow bu fekkee ne amoo un bon rapport avec ton propre corps naka nga mën a yow fexe ba keneen ba mën a attirer keneen parce que yow sa propre corps attiré wu la yow alors donc il y a un travail en amont ñu seetlu ne aussi ci jigéen ñi da nga ciy gis ñoo xam ne et loolu li ñu koy gën a seetlu mooy la plupart du temps les femmes quand elles sont jeunes amaguñu doom et tout ça ne pose pas problème mais dès l'instant qu'il y a la maternité lu ci bëri ci jigéen ñi dañuy commencer am cette difficulté là du rapport avec le corps physique donc dañuy commencer di xaw a dévaloriser seen bopp de façon interne dañuy dévaloriser seen bopp alors à partir de ce moment là mais day répercuter wu ça se voit tout de suite nit gis nga nit ki ni nga bëggee sa bopp day feeñ par rapport ak ñeneen ñi ngay nekkal dañ koy gis parce que boo bëggee sa yaram tu mets ton corps en valeur aussi ça veut pas dire que tu te valorises à travers ton corps non bokkul c'est différent mais tu sais te mettre en valeur c'est-à-dire mettre ton corps en valeur mooy dans le sens de l'amour que tu as pour ton propre corps da ngay dégg yenn saa yi ñu ne man sama yaram bii ni ma ko bañee ni ma bañee sama lii souvent je demande aux femmes écoute si tu devais changer quelque chose physiquement ça serait quoi foofu ngay gis yenn complexe yi et foofu ngay gis en général plus tu vas essayer de cacher plus ça apparaît malheureusement plus tu essaies de cacher plus ça apparaît donc loolu moom mooy indi yenn saa yi la question de la désirabilité comme je l'appelle mooy maanaam le fait que yow nga mën a désirable que tu sois désirable à travers la dimension au niveau corporel donc loolu benn gros défi la c'est un gros défi ok je me rappelle avoir eu des séances où j'ai demandé aux clientes ma ne est-ce que tu t'es déjà regardé physiquement est-ce que tu t'es déjà touché mais le fait que tu lui demandes est-ce que tu t'es déjà touché c'était un choc mais un choc à cause de quoi à cause du tabou de la socialisation donc il y a tout un interdit parce qu'il faut comprendre que aussi lu bari ñun ci sunu éducation au niveau léegi nii laay wax parce que avant on avait des modèles avant il y avait des modèles de socialisation au niveau de la sexualité malheureusement aujourd'hui on a gardé des survivances de ça bu ñu waxee ñu ne non suñu valeurs yi suñu nii les gens se cachent derrière des interdits pour disons emprisonner les corps surtout le corps de la femme pour l'emprisonner dans une certaine prison boo xam ne day mel ni rek benn genre objet lay doon ok objet de désir objet d'assouvissement
d'accord alors loolu nag dafa nekk benn réalité boo xam ne nit ku nekk ci ñun tey au niveau de du rapport avec ton corps war nga poser wu les bonnes questions. Naka laa xamee sama yaram man ban rapport laa am ak sama yaram yan ñooy partie sama yaram yi nga xam ne ñoo may procurer de la disons du plaisir et que à partir de ce moment-là foofu nag yow ngay mën a éducation boobu auto-éducation boobu ngay def ak rapport boobu communication boobu ngay am ak sa yaram loolu moo lay permettre tey boo nekkee ak nit nga mën a éduquer nit ki pour mu mën a xam sa yaram parce que mënoo éduquer nit mu xam sa yaram tant que yow xamoo sa yaramu bopp yow. Donc c'est extrêmement important ce rapport-là au corps, ce travail-là avec le corps physique. Et maintenant, après maintenant, le corps physique lié au corps psychique comme li may wax mooy représentation bi ngay am ci sa yaram physiquement. Donc ñaar yooyu noonu il faut que nga mën ci am un équilibre pour que yow booy dugg ci relation en matière de couple nga mën a am cette capacité-là à dire à l'autre lii fii ak fii ak fii ak fii ci sama yaram moom mooy partie yi nga xam ne dinaa ci yëg un plaisir bu ko defee à partir de ce moment-là aussi nga mën ko nommer d'accord donc loolu de façon ramassée parce que lien ak corps physique boobu rek mënoon na nekk l'objet de tout un live. Ok donc benn liggéey la boo xam ne liggéey bu yàgg lay doon souvent ñun bu ñu koy def ak yenn nit ñi liggéey bu yàgg lay doon souvent surtout nit ñi nga xam ne ils ont grandi dans des sociétés yi nga xam ne la relation au corps dafa am un gros tabou autour voilà donc muy loo xam ne lu jar a bàyyi xel la relation bi ñu am ñun ak sunu yaramu bopp. Naka la ñu xamee sunu yaram ban relation lañ am ak sunu yaram ak yëg-yëg lañ yi ñuy am ci sunu yaram parce que yëg-yëg yooyu ñu xam ko ces points là moom mooy tax bu ñu nekkee ak nit ñu mën ko ci éduquer pour moom mu mën ko xam donc ça c'est d'un alors muy la première phase donc cette phase là de la relation au corps physique et maintenant de l'appropriation et de la communication qu'on a et de l'appropriation de ça alors maintenant bu ñu demee au point de vue social au niveau de la socialisation comment naka la ñu socialiser ñun sunu ay corps naka la ñu ko socialiser à travers quel spectre la ñu socialiser ñun sunu ay corps lan moo nekk suñu style d'interaction ok lan moo nekk ñun suñu disons suñu représentation par rapport ak suñu genre ñun muy maanaam góor lañu wala jigéen. D'accord donc ñu seetlu ne ni ñuy socialiser jigéen par rapport ak yaramam bokkul ak ni ñuy socialiser ñun góor par rapport ak yaramam et loolu dafay am répercussion ci ñun en tant que jigéen wala en tant que góor naka la ñu jàppee sunu yaramu bopp donc la plupart du temps dañuy seetlu que jigéen ñi ñoom dañuy jàpp seen yaram moom mooy maanaam l'objet de satisfaction de l'homme d'accord parce que li tax mooy dañu jàpp ne yaramu jigéen moom mooy objet de désir principal jàpp ne moom mooy objet de satisfaction principal li tax mooy ni muy doxee la mooy maanaam dañuy jàpp ne donc jigéen gi ci boppam yaramam góor gi ni muy gisee yaramu jigéen moom mooy que c'est un objet de satisfaction sexuelle et que jigéen gi aussi la plupart du temps dans la socialisation noonu lay gisee yaramu boppam noonu lay jàppee yaramu boppam moo tax nag ñuy seetlu ne que bu ñu duggee ci biir sëy la plupart du temps dans une relation de couple day dem ba nga xam ne bu ñu seetloo ku jigéen ki moom mooy def beaucoup plus d'efforts pour le désir pour faire désirer son corps moom mooy def aussi beaucoup plus d'efforts pour la satisfaction sexuelle au niveau du couple donc loolu lu am solo la loo xam ne il faut que ñu bàyyi ko xel d'accord alors maintenant bu ñu demee nag léegi ñu xool tey au niveau de nos couples la difficulté majeure mooy le manque de communication ou je dirais même une communication malsaine d'accord un manque de communication ou une communication malsaine un silence total
autour de la question de la sexualité mooy lan moom mooy les différentes étapes parce qu'il faut comprendre que aussi couple dafay mel ni xale buy màgg gis nga couple yi nga xam ne le désir sexuel disons la nature de la sexualité est disons pris de façon récréative mooy maanaam nit ñi bu ñu waree am disons intimité sexuelle dañ koy jël comme maanaam satisfaction loo xam ne dañ koy def mais defuñu ko ngir parce que engagement la ah ñu ne sa waru gar la sa wareef la damay dégg jigéen ñu bëri da nga leen di laaj mais est-ce que yéen a ngi am ay rapport ñu ne la waaw dama koy def rek parce que sama wareef la nga laaj góor ñi aussi ñu ne la ah mais comme que wareef la kay nañ ko def rek mais quand tu en arrives là ça veut dire que n'espère même pas avoir une satisfaction n'espère même pas et la plupart du temps les gens se dopent comme li may wax ils se dopent dañuy drogué bon en fait drogué wu entre guillemets mais les gens dañuy utiliser c'est-à-dire que da ngay gis koo xam ne mi ngi nekk en rapport avec son partenaire mais xelam sax neewu fa daf ko def juste par engagement daf ko def juste par devoir alors si vous avez une sexualité par devoir alors ne vous attendez pas à avoir ne vous attendez pas à avoir une satisfaction sexuelle dama koy def parce que sama wareef la dama koy def parce que sama comme sa waru gar la c'est un devoir non les études et la réalité professionnelle en tout cas ci li ñu nekk ñun xam ko di ko liggéey dafa wone que ne couple yi nga xam ne ñoom l'acte sexuel ou l'intimité sexuelle dafa nekk une dimension comme genre récréative ci ñoom mooy maanaam dañ koy def sans engagement dañ koy def parce que dañu bëgg am bànneex parce que et cetera defuñu ko parce que dañ bëgg am ay doom tout de suite defuñu ko parce que sama kii la dama engagement la et cetera couple yooyu ñoom en général ñooy gën a am une possibilité d'avoir disons de développer le désir au niveau du couple, de vie sexuelle, mais en même temps aussi la satisfaction. D'accord? Alors, maintenant, beneen affaire bi ci am mooy ci biir loolu la question de la communication se pose comme, disons, un gros et se voit aussi comme ça mu ne lan Adja mu ne lan elle se voit aussi comme ça alors l'effort doit faire des deux côtés pour un résultat parfait mais définitivement Adja définitivement parce que xam nga lu tax couple dañu mel ni ñaar ñuy nekk ci benn barque bu ngeen gisee sport boobu ñuy woowee canoë nga xam ne ñaar nit a ciy nekk ñuy ramer sexualité de couple noonu la mel il faut ngeen rameendoo ensemble et ngeen ramer ensemble en communiquant parce que sinon fi ngeen bëgg barke bi dem du fa dem bu kenn rek di ramer du baax bu ñaar ñi di ramer te ramer wuñu communiquer wuñu ci biir ni ñuy ramer nii lay def ok barke bi nii lay def parce que il faut que mu nekk un travail disons à deux mais communication ci am solo dëgg mooy écoute ok susciter la curiosité la patience et la présence ma répété ko il faut que mu am curiosité il faut que mu am patience il faut que mu am présence d'accord alors maintenant foofu la ñu bëri ci couple yi di amee problème moo tax ma doon wax sànq en amont lan la ñu war a bàyyi xel en amont yow nga nekk góor tu as eu ton expérience sexuelle dans le passé nga ne yow jabar ju xamul dara nga bëgg d'accord alors jabar ju xamul dara alors que yow ci sa bopp am nga une expérience alors si tu n'es pas patient yaag jabar jooju au-delà de la lune de miel mooy boo demee ba découvrir rek désir dootu fa amati ndax li tax mooy patience moo lay permettre kooku nga mën a jël du temps pour que moom ci boppam
mu mën a def du travail de son côté pour mën a am une expérience. Parce que c'est toi qui as décidé d'aller chercher quelqu'un qui n'a pas d'expérience. Alors à partir de ce moment-là, tu ne peux pas t'attendre du jour au lendemain que nit ki xëy rek parfait. Donc bu boobaa lu ci bëri li may gis mooy au-delà de 6 mois da ngay commencer décourager te xale bi moom mënul booram nangam nga commencer nag dugg ci infidélité de couple. Parce que lu tax mooy ce sentiment-là de manque mooy ñëw. Tu as eu des expériences et tu as connu des expériences réussies. Alors à partir de ce moment-là et ci biir expérience yooyu noonu li ñuy seetlu aussi moom mooy les pratiques sexuelles. Loolu aussi bokk na ci li gën a poser des problèmes, des pratiques sexuelles. Parce que nit ñi dañuy am ay pratiques sexuelles avant le mariage. ñu am ci des moments de satisfaction. D'accord? Alors ñu dugg ci biir sexuel ci couple pratique yooyu noonu mënatuñu ko def. Qu'est-ce qui se passe? Ben dañuy dellu parce que c'est comme une drogue. Bu leen fàtte ne la sexualité le plaisir sexuel dafay jouer aussi comme les drogues di jouer ci cerveau. D'accord? Moom mooy disons mooy ce système-là de récompense au niveau du cerveau daf ciy jouer. Donc nit ki loolu lay wut. Ce système de récompense-là daf ciy am. Maintenant nag bu fekkee ne da nga nekk ak nit ki système de récompense boobu noonu nga xam ne moom mooy au niveau psychologique système de récompense-là yeggul amul mais nooy def daf lay retourner toujours vers les habitudes yi nga xam ne ñoom ñoo la daan jox récompense sexuelle. Donc loolu moom mooy tax lu ci bëri ñuy gis ni am na foo xam ne bu fa yeggee da ngay gis ne foofu la cassure foofu lay ñëwee parce que amul communication. D'accord? Alors ku nekk yaa ngi nekk ci sa coin. Les gens en général ku nekk da ngay joxoñ sa morom donc tu responsabilises l'autre. Tu vois que la responsabilité de l'autre et à partir de ce moment-là cassure bi bu amee rek seeti feneen day yomb. Loolu moom mooy indi tey ñu seetlu que ni l'infidélité dans les couples est grandissante. C'est une réalité. D'accord? C'est une réalité. Maintenant nag dans une société où c'est l'homme qui a beaucoup plus de privilèges pour war a mën a ne ah bon am naa droit am ñaar ñeent juróom et cetera ñaar ñetti astafurlah ñetti ñeent. À partir de ce moment-là ben moom peut-être bosam du ko nëbb lu bëri mais ki nga xam ne par exemple ci biir société bi moom dañ ko joxoñ ne ko yow sa responsabilité la et cetera donc waroo def li moom peut-être buy def bosam daf koy nëbb. Buy def bosam probablement moom daf koy nëbb parce que ni mu demee la mais nit rek la souvent duñu bàyyi xel loolu nit rek la. Donc pulsion yi ku góor ki di am pulsion yooyu aussi moom la ku jigéen ki di am maintenant nag lan mooy indi nit pour mu mën a développer ce sentiment-là d'autocontrôle de ses pulsions. Loolu moom mooy mbir mi loolu mooy wax ji dëgg. Maintenant nag li ñu seetlu moom mooy aujourd'hui de plus en plus dañuy seetlu que ne cette situation-là a introduit disons la question de l'infidélité dans le couple. Maintenant ñu seetlu leneen moom mooy que ne couple yi nga xam ne au niveau de la sexualité dañu nekk dans une dynamique li ñuy wooyee fusionnelle et très communicatif. Couple yooyu noonu ñooy couple yi nga xam ne ñoom ñooy gën a am satisfaction sexuelle dans le couple. Couple yi nga xam ne dañu am cette dimension-là fusionnelle dans la sexualité du couple ak aussi très communicatif ñaar yooyu ñu boole leen da ngay gis ne que ñooy couple yi nga xam ne la plupart du temps dañuy kii. Maintenant nag foofu bu ñu waxee cette dimension fusionnelle et communicative il faut savoir que mooy couple yi nga xam ne ils ont cassé le tabou ensemble. Ils ont cassé la barrière du tabou ensemble. Moom mooy que dañuy waxtaan avant, pendant et après.
La communication est là avant, pendant et après. Parce que li ngeen di comprendre mooy pour que mu mën a dox pendant il faut que ñu préparer ko avant et que après aussi ñu mën cee waxtaan. mooy mu am une préparation en amont et un débriefing après. li may faral di wax mooy c'est comme un athlète. Les performances sur le terrain se préparent en amont et en aval. Athlète boo gis te ça prend du temps du ñu xëy rek nekk au top bu soo gis athlète bu xëy rek nekk au top. Il y a une préparation en amont et en aval. day am aussi une communication. xadi wax ko mu tëj fii kii bi waaye merci. donc ñu bàyyi xel ci loolu. maintenant préparation en amont bi mooy lan mooy li ma doon wax sànq malheureusement préparation en amont bi dañuy seetlu ne lu ci bëri jigéen ñi rek a koy def dans nos couples à nous jigéen ñi rek a koy def mooy lan dem wuti ay affaire jaar ci Bichette laaj ko ay affaire dem uti ay affaire xam nga par ci par là defaru tout le temps léegi yow bu fekkee ne yaa ngi def tout le temps ay effort nga gis ne yow ki nga nekkal moom day consommer rek consommateur la fu muy mujjee frustration d'accord alors frustration boobu noonu ñenn ñi dinañ ko nommer mais pas de la bonne façon parce que dañuy dajale après ñu exploser et que le tamit il se sent visé bu ko defee moom tamit mu nekk dans une posture de défense et ça amène une cassure ñeneen ñi duñ ko wax dañuy toog seen coin di def li ñuy def d'accord alors donc li koy waral mooy effort bi c'est pas un effort combiné loolu nag li ko waral mooy li ma doon wax sànq mooy représentation wu rôle femme dans l'intimité la sexualité même laay wax du couple moom mooy que jonge bi moom la war jonge bi ci kaw lal bi moom la war et loolu da ngay gis ne on l'a même fait porter à des femmes seetlu leen ci suñu environnement sax médiatique ak suñu environnement social d'habitude ñi ngeen di dégg ñuy wax bu ñuy wax jigéen ñi la ñuy waxal jigéen dafa war a xajam jigéen dafa war a nii jigéen dafa war a naa jigéen dafa war a lii jigéen dafa war a lële mais est-ce que dégg ngeen de l'autre côté mu ñuy discours boobu ñu koy am ci góor ñi doo ko dégg wala boog c'est extrêmement rare nga déggu donc ça amène que les femmes sont un peu les responsables elles ont été responsabilisées dañ leen jox poids boo xam ne yéen ba pare poids bi ngeen jël ko yenu ko ok dañ leen jox le poids de si ça marche c'est vous si ça ne marche pas aussi c'est vous waaw damay dégg sax yéen jigéen naan boo mënul téye sa jëkkër keneen téye ko comme dama koy dégg yenn saa yi ci wax ji ñu ne jigéen bu mënul téye jëkkëram dina gis ko téye waaw bu ko defee góor ñi tamit ñoom finalement ils sont devenus comme un peu des bébés quoi dedans ok comme koo xam ne moom bon voilà quoi moom il n'a aucune responsabilité dedans yow yaay dem def yi ngay def après bon si ça marche c'est toi si ça marche pas c'est toi donc voilà quoi parce que c'est beaucoup plus facile juste de voilà alors exactement voilà mu ne Adja kii mu ne lan il faut éduquer les hommes de la mais c'est réellement c'est ça avant cette éducation là existait mais malheureusement cette éducation là n'existe plus lan moo tax ñu daan yónni nijaay wala saraku papa wala et cetera mu dem ñaanali la mais ñooñu noonu et kii néegu góor dafa amoon jamono yooyu néegu góor dafa amoon yooyu pratiquement amatul la plupart du temps aujourd'hui les hommes apprennent leur sexualité à travers la pornographie d'accord bon jigéen ñi aussi am na ci ñoo xam ne c'est pareil alors c'est un idéal là c'est pas la réalité là des faits c'est un idéal alors à partir de ce moment là nag yow nga taxaw nag di bëgg kii ci idéal boobu noonu alors que yow la base elle-même l'éducation elle-même amoo ko donc comment tu peux t'en sortir
waaw bon waaw loolu day gis nga de waxu Mbaye Dièye Faye la nee na les góor ñi ay bébé lañu waaw bu ko defee nag yéen ngeen war a nekk nag seen ay yaay toute la responsabilité, d'accord. Alors ce poids là mooy li may wax représentation genre rôle de genre bi loolu la foofu la mbir mi nekk. Il faut je pense commencer à poser le vrai débat en amont, d'accord, en amont au niveau de la communication. C'est extrêmement important de poser le débat en amont au niveau de la communication. Casser le tabou. Waxtaan, mais waxtaan bi du doon en tu non man kat lii laa bëgg lii la sama yaram di laaj yaakaar naa ne bu ñu defee nii dinañ am résultat bii, d'accord. Fekk na yow nag waajal nga sa bopp aussi ci sa relation ak sa yaram comme ni ma ko waxee au début nga mën a xam yow, mais il faut le nommer, il faut apprendre à nommer de la bonne façon. D'accord. Alors exactement Ablaye, toute cette dictature là du jonge man noonu laa koy wooyee la dictature du jonge, d'accord. Dictature du jonge moom moo indi tey jigéen ñi ñu ci bëri nekk dans une posture éternelle de souffrance au niveau de disons des activités pour créer le désir. Pour se faire désirer, c'est de la souffrance. Pour accéder à la satisfaction sexuelle, c'est de la souffrance pour ñoom. Malheureusement, à cause de ce poids-là, bi nga xam ne dañ ko yenu jàpp ne que responsabilité wu désir sexuel ak satisfaction sexuelle ci ñoom ci seen kaw ndodd la tegu. Donc en amont, alors il y a des femmes qui ne connaissent même pas la satisfaction sexuelle. Voilà mooy li ma doon wax sànq Khadija. Li tax xamuñu ko ñu ci bëri c'est parce que ñu ci bëri dañ jàpp ne engagement la sexualité bi dans le couple engagement rek la sama wareef la il faut que ma def ko. Da ngay dégg sax ñu ne même boo sawarul sax sa jëkkër warulaa soxla nga bañ, mais c'est extrêmement grave ça. C'est extrêmement grave d'avoir une pensée comme ça. Li tax c'est extrêmement grave moom mooy li ngeen di bàyyi xel moom mooy gis nga émotion yi ngay am au moment disons de l'acte sexuel, émotion yooyu noonu dafay dem au niveau biologique ci sa yaram. Te ñiy jàng ñëpp xam nañ ne que au moment de la procréation sunu spermatozoïde ak sunu ovule yi stress bi ñuy am ñoom dañ koy am ok. Yàgg ngeen dégg ñu leen di wax ne spermatozoïde dañu stressé. Fan la jógee loolu? Jógeewul ci hasard nii. Donc nañuy bàyyi xel bu baax émotion yu ñuy am au moment de l'acte sexuel, parce que si jamais il y a procréation émotion yooyu noonu mën na ànd ak sunu ay mbir. Donc ñu bàyyi ci xel bu baax, d'accord. ñu bañ a forcer mbir yi. Maintenant nag lu jëm ci désir sexuel, lu jëm ci satisfaction sexuelle, orgasme, loolu beneen mbir la. Bu amul une préparation en amont, il va être difficile. Te ñenn ñi mënuñu xàmmee orgasme physique ak vraiment un orgasme en tant que tel, muy cette dimension là du plaisir psychique. Jigéen dinañ ko violer mu am orgasme, mais orgasme physique lay doon. Ça veut pas dire que daf ko bëggoon, daf ko neexoon. Ñun ñii di liggéey ci traumatisme sexuel, dañuy rencontrer ay clients muy góor muy jigéen ñoo xam ne ils ont subi un viol, ñu wax la ne carrément amoon nañ orgasme physique au moment du viol. Léegi nag loolu moom mooy tax les abuseurs yi nekk sax ci biir kër yi di jàpp ne kii la ma ko defoon daf koo neexoon moo tax sax amoon na orgasme. Donc ils ont tendance à vouloir à faire croire à leur victime que neexoon na la. Donc ils ont tendance à ça peut être un stimulus pour ñuy répéter l'abus. D'accord? Mais dañ koy gis sax dans le cadre d'un couple nga gis dans le cadre d'un couple kenn ku violer partenaire am mu am orgasme physique
mon partenaire mën na dem ba jàpp ne loolu daf ko neexoon moo tax mu amoon orgasme boobu, alors que c'est juste comme le corps qui a réagi. Ça n'a rien à voir avec la satisfaction sexuelle. Mais loolu ñu bëri duñ ci bàyyi xel, xamuñu ko. Et pourtant c'est des choses qui existent, qui sont là. Est-ce qu'il aurait des conséquences dans la vie intime pour une fille de 32 ans encore vierge? Mais écoute, je ne suis pas sexologue malheureusement. Je ne suis pas aussi comme gynéco dans ce sens-là. Mais li ma la mën a wax mooy au point de vue psychologique, on ne peut pas le dire, on ne peut pas l'affirmer d'un point de vue psychologique. D'accord? Donc il n'y a aucune étude, il n'y a pas d'étude au point de vue psychologique buy wone que ni à un certain âge mën nga am des problèmes pour am orgasme wala etc. Non, c'est un travail qui se fait. D'accord? À 70 ans mën nga am orgasme. Donc c'est pas une question d'âge, c'est une question de préparation mentale. D'accord? C'est une question de préparation mentale, psychique. Maintenant nag il faut comprendre que le biologique est lié au psychologique. Maintenant comment tu te représentes ton corps, le lien, la communication que tu as avec ton corps, loolu day am aussi une répercussion au niveau émotionnel, au niveau psychologique, etc. Donc loolu moom lu am la quoi. Oui, malheureusement elles savent pas qu'elles doivent atteindre l'orgasme. Waaw, da nga koy gis. Da ngay gis par exemple des femmes surtout dans nos communautés yoo xam ni disons en thérapie musuñu xam lan mooy orgasme. Boo leen koy wax day mel ni comme day mel ni chinois ci ñoom, xamuñu ko, ils savent pas, xamuñu ko, donc xamuñu lan la exactement. Donc boo leen di laaj un peu le plaisir, la satisfaction sexuelle, ben xamuñu ko, du lu ñu xam, parce que en fait dans leur fonctionnement ñoom dañuy fonctionner comme un objet sexuel et de procréation. Donc noonu lañ jàppee seen bopp, parce que en fait message boobu la ñu intégré. Message boobu la ñu intégré moom mooy lan, moom mooy sexualité bi dans le couple c'est un devoir. Voilà, c'est un devoir. Yàlla moo ñu ko digal, il faut que ñu def ko, yàlla moo ñu ko digal. Mais et c'est là où je vais amener un mais. Parce que nit ñi booy wax ak ñoom aussi il faut nga wax ak ñoom ci li ñu gëm xam ko. Maa ngi ko doon waxtaan ak sama benn xarit la dernière fois, ma ne ko mais li ma jaaxal mooy lan moo tax ñun comme ni ngay gisee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu seetloo ku mel ni Abi Hurayrata ak Aïcha, suñu yaay Aïcha, dañu seetlu que ne ñoom dañu rapporter ay hadith yu bari yuy wax ci sexualité, intimité wu prophète bi ak ses femmes ak ses épouses. Donc ça veut dire que il y a eu une éducation sexuelle, il y a eu une éducation à l'intimité. D'accord? Bu am fondement. Lan moo tax ñu lay wax ne que bu ñuy maye d'habitude ci ñuy yàgg a dem ci ay maye dañu lay wax ne que carrément la seule responsabilité bi nga xam ne kenn mënu ko yoral góor moom mooy dëkkoo. La preuve, góor bu impuissant kenn du ko may soxna. Góor bu amee impuissance benn imaam amul droit may ko jabar, benn amul, mais mën na ñàkk ñu may ko jabar, mën na ñàkk xaas ñu may ko jabar, mën na wéradi sax ci xel ñu may ko jabar, mais bu impuissant yi kenn mënu koo may soxna. Donc ça veut dire que en fait qu'on le veuille ou pas, c'est là le fondement même de la vie de couple. Ñu seetlu ne que ci jamono du temps du prophète bu daan am ay guerre ñu dem guerre ji, au bout de 6 mois daf leen di wax góor ñi dellu leen ci seen ay soxna. Au bout de 6 mois il leur donnait un congé pour ñu libérer wu mën a dem ci seen ay soxna. D'ailleurs sax ñenn ñi amoon ay soxna yu ndaw, des mariages nouveaux, ñenn ñi daf leen daan bàyyi foofu, dañ leen naan yéen da ngeen am ay soxna yu bees, des leen. Ok, mais musul wax kenn ne ñàkk nga xaalis desal, non, mais da nga am soxna su bees desal. Donc au fond d'où nous est venue subitement cette réalité-là du tabou et du déficit de communication dans ça. Fan la ñu jógee loolu, fan la jógee ci ñun. Mais quand tu regardes aussi aux alentours, ñun tey suñu mag ñi ñuy topp, peut-être que c'est difficile nga gis ay bind wala ay waxtaan yoo xam ne dañ lay wax ni ñu daan nekkee, ni ñu daan dundee
ak nu ñu daan nekkee te difficile nga gis ko mais boo xoolee ci taarix di nga gis ne ci nettali yi ak hadis yi et cetera di nga gis ne que le prophète sallallahu alayhi wa sallam moom ñi ko jege woon am na ci ñoo xam ne loolu moo leen yitteeloon loolu lañu daan xool loolu lañu daan bind pour permettre aux gens aussi de pouvoir s'armer de pouvoir se préparer à ça. Donc qu'est-ce qui est arrivé au point où tey parce que bu may wax lii c'est parce que souvent le tabou là est fait au nom de la religion. Les gens mettent le tabou au nom de la religion. Et c'est ça qu'il faut casser. Parce que c'est pas une vérité. Du dëgg loolu du dëgg loo xam ne dañ ko war a casser. y a aucune religion qui te dit que da nga war a nekk ci couple juste comme yow waroo am satisfaction sexuelle waroo am plaisir sexuel. Y en a pas. Au contraire on t'encourage à te préparer. ñuy nettali sax ne que le prophète disait à ses compagnons que bu ngeen bëggee sëy ak seen soxna commencé leen ci suba si ngeen leen di won ne que am ngeen désiré ngeen leen tey ci ay paroles ci ay gestes ngeen leen di jëndal ay kii bu yàgg ba. Si je te donne juste un exemple temps yi passe dañu demoon defi ji benn atelier sur ça mu am un collègue camerounais muy expliquer mu ne ñoom seen dëkk dañu seet ne avant paa yi ak mère yi seen ay code lan la woon moom mooy que paa bi bés bu wàccee buy wàcc bokkaale benn affaire bu ndaw cadeau soit paañ lay doon wala et cetera ñëw indil ko mère bi paañ bu cher wala yooyu noonu ça c'est une preuve que il a été satisfait. D'accord? Et que dañ amoon seen ay code nga xam ne que mère bi bu ñu ko gisee muy togg ñu gis ci biir togg bi yenn ingrédients yi mu koy ber de côté rek xam nañ da ngay xam ne que lii nii mag ñi ne ci kër gi xam nañ ne que lii nii c'est destiné à ça. Donc ñu amoon ay góor muy jigéen ñu amoon des codes am des façons de faire am des pratiques. waaye ñu dem ba nga xam ne au nom de la religion entre guillemets parce que religion moom digalul kenn loolu ñu casser yooyu def ci ay barrières on casse la communication. Alors léegi nag on a parlé de en amont durant l'acte sexuel foofu dañuy seetlu que ni la plupart du temps la question de la patience, la question de la présence et la question de l'engagement en tant que tel, de la motivation, dafay poser un gros problème souvent ci foofu. Parce que man su may waxtaan ak yenn clientes yi ak yenn clients yi li ñu lay wax mooy très souvent à ce moment-là même souvent day am soit un silence, d'accord? Ou une impatience mooy maanaam nit ñi duñu jël seen temps nit ñi duñu présent dafay mel ni que nit ki dafay mel ni que rek xaaral gaawal après on passe à autre chose. Donc il y a pas cette présence là nit ki du la sentir il y a pas cet aspect fusionnel là cette dimension là fusionnelle là ak au niveau de la xam nga man Québec gi ma nekk lu ci bëri li may gën a neex souvent ci ñoom dañu am un côté bu ñuy wax un côté cochon ñoom québécois yi dañu am un côté cochon muy maanaam dafa am c'est-à-dire que dafa am benn genre ils ont brisé la glace man yenn saa yi bon je suis quelqu'un qui aime beaucoup le sport mais d'habitude su ma amee temps matin bi laay dem salle de gym. Mais man su ma demee salle de gym matin bi fii boo demee salle de gym da ngay gis ne que ay màgget nga fay fekk tubaab ay màgget man nag damay am tendance di waxtaan ak ñoom fa am benn couple boo xam ne dama leen fa rencontré woon mais ñun dem ba nekk sama ay xarit ku góor ki mi ngi am à peu près 76 ans ku jigéen ki mi ngi am à peu près 74 donc 2 ans lañ magante mais nee nañ ils sont ensemble depuis 40 ans ma ne leen waaw 40 ans ñu ne ma oui. ay tubaab nekk entre 40 ans te xam nga ñoom bon en fait si ça ne marche pas ku nekk dem sa yoon donc s'ils sont ensemble depuis 40 ans donc ils ont des choses man nag foofu laay nekk di waxtaan ak ñoom di jéem a xam ay affaire
après après ma posé leen quoi ma ne ko jigéen ki mais franchement hein, c'est comme c'est extraordinaire hein, vous êtes ensemble depuis 40 ans mais c'est quoi votre secret ki reetaan noonu quoi mu ne ma mais écoute on se fait des petites choses coquines on se dit des petites choses coquines on se fait des choses cochons on est tu sais di ma expliquer ay affaire quoi ma ne ko mais par exemple mu ne ma waa ji Gérard la tudd mu ne ma mais je l'appelle Gérard mon pétard ok gis nga donc affaire bi dafa ma ay ree ma ree foofu xaxataay ñu ree xaxataay ñun ñaar comprendre mais da ngay gis ne que malgré leur âge le fait que ce tabou là ñu ngi koy casser mën ci nekk nit ñi dañuy porter des masques tellement que masque yooyu daf leen di topp ba seen biir intimité booy porter masque nga mel ni man par exemple bëgg a porter benn masque de ay wëy da nga yiw da nga nii da nga nële et cetera mais ngir yàlla yiw boobu noonu boo demee ba ci biir quand même intimité bi il faut nga génnee casquette boobu nga mun koo teg nële nga xam ni kii nga nekkal dafa am lu war seen diggante nga xam ni kii nga nekkal parce que àq la aussi dama koy wax góor ñi de je leur dis que àq la y en a beaucoup qui ñu ngi traîner àq boobu noonu amel ko seen ay soxna ñu ngi koy traîner muy dem maintenant nag bon les femmes la plupart ils vont subir mais au niveau de l'intimité bu ñu nekkee ci biir foofu la plupart du temps il y a un déficit de patience il y a un manque de présence et au niveau même de la communication c'est très déficitaire dafay mel ni rek nañu gaaw nañu kii affaire yi rek après ñu kii ko ñu dem et de ce point de vue là malheureusement il faut que mu am koo xam ne moom mooy subir les conséquences la plupart du temps ku jigéen ki lay doon parce que ku góor ki moom bu jotee boppam rek après c'est fini hein lui voilà mais jigéen ñi aussi li ñu dul bàyyi xel mooy góor yenn saa yi mën na jot boppam te du am satisfaction sexuelle donc c'est pas parce que ku góor ki aussi jot na boppam rek am na satisfaction sexuelle loolu aussi c'est une réalité boo xam ne c'est des préjugés c'est des idées reçues yu ñuy am mooy comme li ma doon wax sànq rek ci orgasme physique bi góor ñu bëri jàpp nañ ni jigéen bu amee orgasme physique rek mooy am na satisfaction sexuelle et c'est faux yenn saa yi nit dina am satisfaction sexuelle sax sans pour autant mu am pénétration sans pour autant mu am l'acte sexuel en tant que tel te loolu li koy indi mooy le travail sur le corps le travail sur cette dimension fusionnelle le travail sur la communication mu mën a am une préparation mën a am un rapport entre les deux corps cette dimension fusionnelle là et cette communication là les bons mots les mots doux hein ak yenn mots yi nga xam ne excitant et cetera yooyu noonu moom mooy gage de satisfaction sexuelle le désir c'est en amont parce que nit aussi dina am désir sexuel te du am satisfaction sexuelle ah loolu day am nit mën na am désir sexuel ba ngeen kii mais après il y a pas de satisfaction donc nga gis ne que yow tu as travaillé en amont mais tu as travaillé seul tu t'es fait désirer mais après il y a pas eu de satisfaction donc ci biir il faut que mu am la présence la patience et une communication saine adaptée vraiment saine et adaptée d'accord alors donc à partir de ce moment-là mu ne lan ah non ok da nga bëgg Bichette embauché bon donc je pense qu'elle est à l'écoute maintenant voilà exactement Thiaba l'infidélité détruit l'intimité du infidélité kese infidélité bi du rek dem seeti keneen am na beneen infidélité bu nekk ci biir couple te duñ ci bàyyi xel mooy la sexualité solitaire mooy la masturbation loolu aussi c'est une forme d'infidélité boo xam ne mais ñu ci bëri tey ci ñi nga xam ne ils sont dans le couple peut-être bëgguñu génn dem physiquement dem infidèle à l'extérieur dañuy obligé loolu laa doon wax sànq femmes yu bëri dañuy ut seen ay pexey bopp donc elles vont ou ils vont même yenn góor ñi sax daf leen di dal ils vont plonger dans la prison de la satisfaction solitaire
muy la masturbation. D'accord? Alors mën na am un avantage bu fekkee ne dafay nekk loo xam ne daf lay préparer ou disons à connaître ton corps et cetera mais lu bëri tey ci biir couple yi la masturbation est devenue un vrai problème et mën nañ ko dugal ci cadre infidélité boobu ngay wax Thiaba. D'accord? Mais au-delà de ça am na ci ñoo xam ne ben ils vont préférer être infidèles à l'extérieur du couple te loolu noonu tey mooy li ma doon wax bu ñu seetloo ben dafa dem ba nga xam ni dans notre société tey ñu bëri góor ñi nëbbatuñu ko sax parce qu'ils se disent en amont que ñoom ils ont le droit d'en avoir 4 donc duñ ko sax nëbb et là ça détruit complètement parce que bu kemee bu commencé dugg rek dafay créer un gap foofu moom la reconstruction est difficile loolu bu xasee ba am parce que problème de confiance day commencer am te problème de confiance bu commencer am rek ci relation de couple rek moom mooy que bu ñu deful ndànk nii lay def dafay créer et puis refus de communication day dugg parce que li tax mooy li nga doon bëgg a am fii yaa ngi koy am feneen donc boo ñëwee fii nii c'est juste pour le kii c'est juste pour le am na ñoo xam ne ben ils vont quand même dire que ok comme que sama kii la mooy dama ciy kii waaw mais en fait ñoom seen satisfaction sexuelle xaaratuñu ko foofu ils l'ont ailleurs. Dans les contextes de polygamie aussi ça arrive très souvent dans les contextes de polygamie moo tax ngay gis yenn góor yi di sàcc ay loolu moo tax ngay gis yenn góor yi nga xam ne dañu bëri jabar ñuy sàcc ay wala ñuy am ay fii ben jaar ci suuf añi ji fële foo xam ne ayewuñ fa ñu dem añi ji fa donc wala ñu wàcc jaar fa nii ne dama doon jaar seet si xale yi wala dama doon jaar dama fàtte woon sama portable dama kii woon et cetera créer ay affaires ça existe c'est des choses qui existent mais au lieu que ñu teg ko sur la table discuter ko wax ko mais non et jigéen ñu bëri ci suñu société li leen di dal mooy seen sexualité day am dysfonctionnement souvent après accouchement avec la maternité day am un vrai problème avec la maternité yenn saa yi dañ koy teg rek sur le dos de kii dama yàgg ak moom donc dafa sàppi et cetera non demeewul noonu lu ci bëri c'est lié à le changement du corps parce que le corps de la femme change d'accord au fur et à mesure surtout bu nekkee en période de maternité et cetera mais au niveau psychologique aussi ni muy représenté woo kooram ñu ci bëri bu ñu xasee ba am doom dañuy xaw a am un peu un manque de confiance en elle-même day feeñ te loolu day feeñ ci biir intimité bi aussi ci biir intimité de couple bi muy waral nag ben nit ki à partir de ce moment là muy mën na créer benn kii mën na créer benn écart surtout que bu fekkee ne maternité bi dafa métti woon parce que ngay gis jigéen ñoo xam ne bon dañu am maternité ça a été complète extrêmement difficile au niveau de leur kii soit dañ leen césarienne wala affaire yi métti woon na et cetera ça leur prend du temps déjà pour traumatisme boobu ñu amoon au niveau de leur corps xam nga ñu mën a def le travail de dépasser ce traumatisme là et puis après de se réapproprier leur corps parce que c'est ça aussi jigéen ñu bëri après maternité ils ont du mal à se réapproprier leur corps physique et psychique en même temps day métti léegi nag bon loolu moom mooy waral bu amul communication amul patience de la part du conjoint amul présence mooy li may wax amul présence amul patience amul communication de la part du conjoint rek c'est foutu que le day gën a plonger rek di gën a plonger nga gis yenn jigéen ñi après ñu commencé jël du poids xam nga seen yaram dootu leen neexati ñu commencé jël du poids elle commence à se détester comprendre dugg nag dans ce piège là parce que le désir n'est plus là parce que toi-même tu n'es pas bien avec ton propre corps donc attirance bi day jafe malheureusement léegi nag bon ngay gën a plonger rek bu ko defee kële tamit bon moom au lieu que mu présent au lieu que mu accompagner la au lieu que mu nekk fii patient et accompagner la non point de compassion au contraire xaste yi ñooy commencer
nga yaa ngi commencé am yaram nga commencé pata ah gis nga nii gis nga nële et cetera bu ko defee nag ngay gën a coincé nit ki dafa mel nit ki di dugg rek nga jël sa kii rek di ko gën a coincé rek muy gën a dugg rek bu ko defee moom fu ne dina fa dugg dem wuti ay potion pour créer désir dem wuti ay affaire lu ne ñu dugg ci moo tax jigéen da ngay gis lu ne dañ ciy dugg bu ko defee nag ñenn ñi malheureusement dañuy dem ba les charlatans là jàpp leen ci biir beneen prison ñu ngi ci prison wu par rapport ak seen yaram mais finalement charlatans yi dugal leen ci benn prison et leur vie est complètement à l'envers waaw complètement à l'envers ñenn ñi dañ leen dem ba gëmloo leen ne sax dañ leen dëddalee et cetera xam nga gel bi muy doxaan moo def ba bu ñëwee ci yow daf ko takk xala ba bu ñëwee ci yow dootu sentir ci dara et cetera donc wala sa beneen wujj bi moo ko def ba et cetera bu ñëwee ci yow day kii dootul am désir bu ko defee après bon voilà c'est toutes des situations yoo xam ne ñun dañ koy rencontrer di ko gis di ko dégg tout le temps et c'est des réalités malheureusement les gens veulent porter un masque boo waxee ñu ne sutura ok sutura baax na lool waaye sutura su lay rey moom kenn digalu la ko sutura su lay rey kenn digalu la ko donc c'est un moment de vraiment disons de pouvoir nommer les choses et de travailler à les dépasser nekkul nag travail boo xam ne c'est un travail individuel déedéet sexualité de couple moom bu déséquilibré ñaar ñëpp a ko war a liggéey kenn rek buy raame moom du dox jamais il faut que mu doon effort des deux waaw loolu mooy mbir mi donc maa ngi doon wax ci au moment maintenant après en aval dañu seetlu ne que y a très peu de couples qui font un débriefing après disons l'acte sexuel très peu de couples ñooy def débriefing mooy lan mooy ngeen kii bu ngeen paree après ku nekk ne mais comment ça a été qu'est-ce qui t'a plu lan moo la ci neex ok lan moo la ci neexul d'accord donc il faut que mu am débriefing ku nekk laaj moromam ngeen waxtaan ci après pas rek ngeen pare rek ku nekk tëdd côté bi kii tëdd côté bi après ku nekk nelaw et cetera donc il faut ngeen au moins ngeen verbaliser wax ok lan moo la ci neexoon affaire est-ce que neexoon na est-ce que nii et cetera xam nga ñenn ñi sax dañuy dem ba une échelle xool échelle de 1 à 10 ou de 1 à 100 ok donc yooyu c'est des choses yoo xam ne ça peut aider aussi d'accord ça peut aider bu ko defee loolu moo lay permettre ëllëg nga mën a xam ne donc fii tey lii kat ki yoon na mooy li ma doon wax au début nga xam lan mooy say acquis tey def naa lii ça a marché d'accord tey def naa lii ça a marché donc loolu c'est un bon point pour moi je le mets dans ma sacoche kon kii lii neex na ko donc lii dina koy indi satisfaction lii mën na ko indil orgasme je le mets dans ma sacoche muy ku góor ki muy ku jigéen ki loolu moom mooy tax bu ngeen demee ba yenn yi dugg bu ngeen demee ba mu commencer am un bas parce que nekkul ne tamit sexualité de couple dafa nekk benn fleuve tranquille boo xam ne da ngay y a des hauts et des bas loolu moom mënul ñàkk mais quand il y a des bas ce sont des moments de haut ak li ngeen fa amoon comme acquis moo leen di permettre ngeen mën a ensemble sortir de ce moment de bas là moo tax débriefing boobu am solo parce que débriefing boobu moom mooy tax nga xam yow lan mooy les outils qui marchent lan mooy les stratégies qui ont marché lan mooy les pratiques qui ont marché nga mun ko jël mun koo dugal ci sa gafaka comme ni ñuy wax dugal ko ci sa boîte à outils dugal ko ci sa sacoche nga xam ne lii nii c'est une chose qui marche li marché wul woon nag nga jéem a xool parce que débriefing boobu moom mooy tax nit ki mën la ne non c'est-à-dire que sànq bi nga defee léegi lii bon li tax neexul woon mooy peut-être que da nga ma poñe fii de trop wala da nga ma def nii de trop wala da nga ma kii nii de trop et cetera wala nit ki ne la non man lii boo ma ko defee daf may def sensation bi et cetera bu ko defee nga comprendre ngeen mën ci wax casser le tabou ensemble loolu mooy importance su débriefing boobu noonu comprendre donc à partir de ce moment-là mooy li ma doon wax pour que athlète bi mën a def performance sur le terrain il y a une préparation en amont et en aval voilà maintenant nag bon je sais pas est-ce qu'il y a des questions parce que xam naa ne sànq ba léegi maa ngi wax et puis on est presque à la fin de disons du live xajul ci benn live dañuy jéem a rek dajale ay affaires
mun koo kii daal waaw mun a indi l'essentiel. Donc la communication c'est la base définitivement et les processus motivationnels comme li may wax naka ngay motiver nit ki, naka ngay motiver sa bopp ak naka ngay motiver nit ki, d'accord, naka ngay motiver sa bopp ak naka ngay motiver nit ki. Qu'est-ce que je fais qui marche? Qu'est-ce que je fais qui ne marche pas? Les avantages et les inconvénients à court, moyen et long terme de lii ak lii li ñuy def. D'accord? Maintenant, pour qu'il y ait une communication saine, il faut qu'on sorte de la posture de victime. Il faut qu'on ait une communication d'adulte à adulte. Et il faut qu'on ait une communication que nit ñi ils parlent en jeu. Man léegi laa bëgg léegi laa bëgg, pas yow war nga def lii non. Parce qu'une communication en tu là, tu accuses la personne et la personne se met dans sa posture de défense, hein. Loolu mooy une communication saine. Une communication saine mooy une communication boo xam ne mooy une communication assertive. li ñuy wax une communication assertive mooy nga wax li nga bëgg mais wax ko d'une façon saine sans pour autant accuser l'autre. Maintenant, il faut être dans une posture collaborative, pas dans une posture oppositionnelle, parce que yóbbeewu la fenn. Et les conflits, il faut pas les fuir, il faut les poser, parce que ils sont constructifs. Na nekk des conflits constructifs. dooy dégg ñu ne yenn saa yi xuloo dafa baax xuloo yenn saa yi dafay kaani la ci. ah day neexal affaire yi, mais pas n'importe quel xuloo, pas xuloo yoo xam ne da ngay kii, waxuma sax xuloo en tant que, parce que xuloo wolof buy wax xuloo rek moom mooy verbiage ngeen di waxante, déedéet. Mais le conflit qui nous permet de régler un conflit constructif nga xam ne ku nekk da ngay teg say affaire ne man léegi lii neex na ma, léegi lii neexuma ci. Voilà. Est-ce que intimité est toujours égale au sexe? Non, du tout. Intimité moom mooy nit ki partager li nga xam ne yow doo ko partager ak kenn. Quand quelqu'un partage ton intimité mën na nekk intimité psychologique, intimité sociale, intimité, mais sexualité si boppam sax nekkul rek l'acte sexuel, moom laay wax mooy li may wax en amont et en aval. Loolu yëpp dafa bokk ci biir sexualité bi. Donc du sexe bi kese, sànq nee naa la que nit ñi am na ñoo xam ne ils ont une satisfaction sexuelle sans pour autant sax mu am pénétration, sans pour autant sax mu am un acte sexuel en tant que tel. Donc loolu dafay am, donc loolu aussi il faut que ñu cultiver ko. Moom laa doon wax préparation en amont et en aval. Loolu la nekkul ne rek que dafa war a nekk toujours mu am acte sexuel pour ñu mën a wax sexualité. Intimité c'est un tout. C'est un tout. C'est cette ouverture-là. C'est cette capacité-là que tu as à intégrer la personne, disons, dans ce qui t'est intime, toi, en tant qu'individu. Voilà. Tabou yi, voilà, c'est ça, Ablaye. Tabou yi. Mais les tabous là, c'est nous ñoo ko créer suñu bopp. Et mooy li ma doon wax sànq. Peut-être que dama ciy dellusiwaat rek, mais dañ ko jël légitimer ko ce tabou là par la religion. Alors que amul sax lien. Au contraire, la religion vous encourage à casser ce tabou-là. Parce qu'il y a une éducation sexuelle aussi, hein, dans la religion. Allez le chercher. Bul nangu mukk nit ki ñëw war a jël benn mbir rek tegal la ko foofu ne la non lii moo tax mënuma def lii et puis yow nga nangu ko rek accepter ko. Donc au nom de quoi? Kersa gi na yem ci biti. Kersa googu noonu ak ay masque yooyu ñuy sol de yiw ak yooyu noonu na yem ci biti. Du dëgg? Voilà, mais bu ngeen nekkee yéen ñaar dans votre intimité, nit ki nga partager l'intimité, da nga partager ak moom loo xam ne kenn mënu koo xam, keneen xamu ko. D'accord? Et à partir de ce moment-là nag foofu la mbir yi nekk, foofu la communication bi war a kii ngeen ñu mën a nommer les vraies choses. D'accord? Et dama koy seetlu yenn jigéen ñu bari dañ la koy wax, dañ naan la damay ragal a wone ni ma mel. Nit ki ne kon yow nii nga mel juger ma et cetera. Ma ne ko ben tant que yaa ngi nekk ci loolu, tant que tu fais pas le travail de te décoincer, mooy li may wax ñun ñu bëri ci ñun on est coincé et loolu noonu nag lu bëri moo ñu ko yóbbee. Mais il faut se décoincer. Décoincez-vous dans votre intimité.
apprenez à vous décoincer. Mais pour nga décoincer c'est tout un travail. Moi, comme les morts, athlète, il lui faut tout un travail. On accuse trop la femme et malheureusement la femme est tellement exposée, surtout infection yi les femmes en souffrent. Mais définitivement, parce que c'est un poids social. Moi, li ma doon wax mooy représentation ak seen trajectoire ak tamit influence yi ñu am ci style d'interaction yi au niveau conjugal. Yooyu noonu moom moo indi tey boo xoolee suñu société dafay mel ni que le poids de la satisfaction et du désir sexuel repose sur les épaules de la femme. moo tax tey boo xoolee dictature yu jonge moom laa doon wax sànq la dictature du fameux jonge la ci ndoddu jigéen ñi la tegu. dama koy faral di reetaani ak sama yenn mbokk sama yenn xarit dama ne yéen bu ngeen di doxaan balaa ngeen di dem di ngeen sangu ba set defaru xeeñu parfum et cetera et cetera mais léegi même pour tëdd ci kaw lal bi sax doo jël temps sax jël parfum def nii yenn saa yi duñu sax dem sangu ji avant ñuy tëdd góor ñi. Parce que tu te dis que bon anyway sama jabar la mi ngi ci kër gi et cetera su ma bëggee doo damay dóor et cetera pourtant ba nga daan kii da nga daan defaru ba naay solu ba kii di wax ay wax yu neex di yóbbu ay cadeau et cetera mais il suffit que nit ki ñëw rek après pare nga ci quoi c'est comme si yow tu n'as jamais été da ngay mel ni beneen nit quoi da ngay mel ni beneen nit c'est comme si tu portais un masque alors que dafa war a continuer. loolu la même sa diine sax loolu la jàngal dafa war a continuer tu dois te faire désirable aussi toi l'homme c'est pas juste la femme qui doit se faire désirable toi aussi l'homme tu dois te faire désirable tu dois faire un effort watu ba rafet xam nga di sang kii ba rafet booy tëdd nga def sa parfum bu neex jënd sa ay kii aussi jënd sa ay affaire bopp yow jékki-jékki yenn saa yi dem yow nga dem jënd sa ay chemise de nuit sa ay affaire kii et cetera donc c'est un effort combiné mais loolu noonu yëpp ci biir communication bi lay nekk donc c'est extrêmement important alors que la majeure partie sa jëkkër moo la koy indil waaw définitivement mais loolu c'est les conséquences de l'infidélité loolu moom c'est un autre thème quoi c'est un autre thème des conséquences de l'infidélité dans le sens des infections, des maladies sexuellement transmissibles. Loolu moom c'est un vrai désastre c'est un vrai désastre imaginez-vous nag ñi nga xam ne dañu nekk dans un contexte polygame ba pare di dund infidélité au niveau du couple donc ñooñu moom ñoom seen bos moo gën a graawati parce que bon facilement tu peux mën nga wàll ñu bëri daal donc c'est ça. C'est ce que dit Ahmed Khalifa Niass, on le traite de tous les noms. waaw c'est un incompris Ahmed Khalifa moom man loolu laay faral di wax c'est un incompris peut-être li muy wax dafa xaw a kawe tuuti par rapport ak li nit ñi faral di dégg loolu moom moo tax xam nga comme li may wax rek la plupart des révolutionnaires ñu ci bëri ci seen ay jamono ñenn ñi sax dañ leen juger rey leen parce que dañ doon wax ne que ils sont aux antipodes de la société noonu la société moom mooy doxee noonu loolu moom c'est pas une réalité nouvelle li muy wax dafa xaw a kii daal dafa xaw a mais boo ko dégloo bu baax rek nga dégloo ko ak xel rek di nga xam fi muy waxee fan la waaw malheureusement bon c'est ça l'attention l'affection est importante et doit être constant et non seulement quand on oui caba affection ak attention moom loolu ñun dañ ci am vrai problème affection ak attention dañ ci am vrai problème mooy li may wax la présence boo déggee may wax présence bi loolu la mooy la dimension affective et la dimension la question de l'attention et de l'affection loolu moom c'est un vrai défi pour ñun ñenn ñi dañu xamul lu ñu koy joxee parce que mësuñu ko am aussi waaw loolu moom lu bari la lu may dégg nit ñi di ko jooytu mais ñenn ñu bari mënuñ joxe affection mënuñ joxe attention parce que amuñu ko mësuñ ko am xamuñu à quoi ça ressemble moo tax mooy li ma doon wax la dimension éducative ce processus là d'éduquer et de nommer les choses parce que yenn saa yi nit ki c'est pas parce que bëggu la ko jox mais daf ko amul xamu ko la personne ne peut donner que ce qu'elle a yenn saa yi di nga nekk ak nit tu as besoin d'attention tu as besoin d'affection yow peut-être da nga màggee ci famille boo xam ne sa papa daf la daan téye ci kawam xam nga daf la daan kii et cetera tu avais de l'attention vis-à-vis de ton père nga ñëw sëy ak sa jëkkër aucune attention parce que moom peut-être que xamul loolu musu ko xam donc nit ki moom li mu xamul mënu ko joxe li mu amul aussi mënu ko joxe donc mais ça c'est une réalité c'est une réalité doo solu ba mu xool ko ne rafet na
doo solu ba mu apprécier, donc doo defaru ba mu kii, donc voilà quoi. Voilà donc yooyu moom ay mbir la. dama mës a dégg benn nit mu may expliquer mu ne am benn sëriñ booru Tuubaa yële dafa organiser woon ay jàng benn instant mu toog ci kii bi nii conférencier bi di wax moom sëriñ bi toog jékki-jékki soxnaam ñëw ànd ak yeneen gàngooram affaire yu mel noonu mu nangu micro bi ci kii bi ci jàngkat bi ne soxna si kontaan nañ de tey moom jekk nga rafet nga et cetera du wax di ko tagg quoi. Après taalibe yi toogoon ñëpp tiit quoi di xoolante seen biir ma ne leen daf leen doon jàngal kooku c'est un bon pédagogue waaw. nga xool ku mel ni sëñ Pape Malick Sy ndeysaan yal na ko yàlla yërëm dama daan déglu yenn saa yi ci ay waxtaanam muy indi yu mel noonu di ci encourager góor ñi di leen gën a soññ. Donc il y a des modèles malheureusement les gens dañu dem ba nga xam ni l'ignorance en tant que telle man noonu laa koy yooyu sax une ignorance ak tamit facilité moo leen di pousser à ce que ñu ñëw jël benn affaire rek teg ko ci benn mbir. Voilà c'est vrai il y a des gens qui n'ont jamais reçu de câlin voilà ouais loolu aussi Khadija nit koo xam ne par exemple musul xam loolu mënu ko joxe nit ki li mu xamul mënu ko joxe. D'ailleurs sax boo ko koy wax day mel ni chinois ci moom dafa naan kii yow da nga tubaabe trop yow yii yëfi tubaab la nangam noonu lañ koy jàppee parce que au fond xamuñu ko. Des personnes qui ont vécu toute leur vie en confiance de maison à maison seen waajur yi sax yaruñu leen donc amuñu benn kii bi musuñu am benn affection benn attention bi ñooñu noonu tey boo naree ñëw laaj leen affection attention dañ leen di sonal da ngay xool ne même ci biir xale yi sax duñ ko mën même s'ils veulent en donner à leurs enfants ils savent pas comment le donner buñ koy jéem a joxe sax da ngay gis dañ koy joxe de la mauvaise façon très mauvaise façon waaw seen attention wala seen affection buñ koy joxe ben voilà il faut s'aimer d'abord avant de pouvoir le donner oui définitivement l'amour de soi c'est une base mooy li ma wax balaa ngay mën a nekk ci couple parce que couple c'est comme une entreprise da ngay indi nit ki indi ngeen boole donc yow bu fekkee ne amoo looy indi mënoo indi dara donc c'est à la base mooy li ma wax depuis le début rek dañu bàyyi xel ci ne balaa ñuy wax couple dañu wax individu d'abord au point de vue individuel ku ci nekk ci ñun nga def sa analyse def sa bilan. Ok, qu'est-ce qui marche, qu'est-ce qui ne marche pas. Et maintenant à partir de ce moment-là nga mën a xam lan ngay apporter ci entreprise boobu di couple bi lan nga fa indi. Donc Rabia mu ne mais comment instaurer le dialogue surtout par rapport au débriefing dont vous avez parlé. C'est en cassant, c'est-à-dire c'est en parlant. Rabia, il y a pas de formule magique, il faut en parler. D'accord bu ngeen paree rek soit ngeen créer benn moment boo xam ne da ngeen di sangoondoo ensemble après mais mu am un préalable. Ok ngeen ñëw tëddaat ci kaw lal bi boobaa nag nga créer waxtaan foofu ngay créer waxtaan man de lii mën nga commencer sax par yow extérioriser li nga xam ne moo la ci neexoon bañ a commencer ci li la naqari bañ a commencer ci la ci neexul commencer ci la ci neex parce que boo commencer ci la ci neex ça crée une envie chez l'autre de discuter parce que ñun góor ñi dañu am un ego surdimensionné moo tax benn góor supporté wul impuissance benn góor supporté wul la nekk ak jigéen te mënu koo satisfaire benn góor supporté wul loolu ça crée une grosse honte et souvent même un repli sur soi yenn saa da ngay gis góor ñoo xam ne dañuy dem ba développer benn impuissance au niveau psychologique li koy indi mooy au fur et à mesure que ñuy gis ne jigéen ji ñuy nekkal mënuñu koo satisfaire moo tax nag débriefing boobu noonu boo bëggee mu gën a mën a nekk à anki commencer par les choses qui sont positives li la ci neex et cetera tey de moom nii ak nii lii de moom ni nga ma defee nii lii bi ma kii lii et cetera mu ko defee oui ok yow nag nga poser ko la question yow nag lan moo la ci neexoon donc c'est ça c'est comme ça qu'on casse un tabou c'est comme ça qu'on brise une glace et à partir de ce moment-là vous commencez mais bu ngeen commencé ci li leen ci neexul woon déjà day créer ça peut créer un blocage parce que ego la problème mu ego la on a des égos qui sont surdimensionnés souvent d'accord et que on ne supporte pas certaines choses waaw y a aucun homme qui supporte de pas pouvoir satisfaire moo tax boo gisee yenn yëpp tey góor ñi tam boo gisee tey dañuy làqatu di dem di uti ay portion dañuy làqatu di dem di uti ay affaire li tax mooy da ngay gis ne que voilà
neexul aussi nga ñëw toog xam ne yow kii ngay nekkal nii ben mi ngi noonu quoi mënuloo ko dara donc voilà donc c'est ça. waaw Ami ma sœur mu ne lan c'est l'acte sexuel on doit apprendre à faire exactement Ami exactement loolu laa doon wax sànq il faut qu'on apprenne c'est ça aussi la sexualité il faut qu'on apprenne mais loolu noonu pour ñu mun ko def Ami il faut que ñu xam suñu yaram parce que le toucher les caresses les câlins etc toutes ces affaires là yooyu noonu yëpp tant que xamoo yan mooy say zone sensible yaram yow loolu pour nga dem ci day jafe pour nga mun koo def day jafe ñenn ñu bëri dañu yaakaar ne que toutes les femmes sont clitoridiennes wala sont vaginales yooyu ay idée préreçue la yoo xam ne vraiment c'est extraordinaire mais comme li may wax rek au niveau psychologique il faut que ñu mën a xam lan mooy créer cette récompense là lan mooy indi ce plaisir là lan mooy indi cette satisfaction là au-delà de la dimension physique donc lu am solo la que le rapport avec le corps physique d'accord il y a des gens yoo xam ne man j'ai eu des femmes yoo xam ne bon comme je disais tantôt elles n'ont jamais eu de toucher avec leur propre corps xamuñu seen yaram ça a été comme un gros départ da ngay gis ne au début bi nga leen di wax exercice yi nga leen di jox sax pour ñu dem def ko la première étape d'abord d'aller de se regarder de haut en bas et de se décrire seen intimité corps da ngay gis ne c'est tout un tabou mais bu ñu xasee ba passer phase boobu noonu beneen phase bu métti bi moom mooy de pouvoir se toucher et de savoir maanaam aller à la découverte de son corps nga mel ni ku dugg ci magasin rek di jënd xool ba tànn côté yi nga xam ne marchandise yi nga xam nga ne yii ñooy sa kii aller à la découverte de son corps c'est comme disons comme un explorateur aller explorer son corps donc loolu c'est un gros défi tey boo xooloon aux alentours de toi nga jël 10 femmes nga laaj leen combien ont déjà exploré leur corps mais tu n'en reviendrais pas mais loolu noonu yu ko waral mooy aussi il y a une dimension dans la socialisation moo tax ma doon wax ne que lii buñ koy waxtaanee dañuy waxtaan d'un point de vue biologique d'un point de vue psychologique ak d'un point de vue social muy la question de la socialisation à travers style d'interaction yi à travers aussi représentation yu kii nit ñi am ak aussi les trajectoires de relations amoureuses parce que ñu bëri aussi li ñu dul bàyyi xel mooy seen trajectoire de relation amoureuse moom mooy ñëw ba ci seen sëy parce que en amont bu fekkee ne yow da nga nekkoon nit koo xam ne tu es interactive da ngay tàmm def communication waxtaan et cetera mais tu vas pas être dans une posture de victime donc boo ñëwee ci sa couple aussi bu problème amee ci sexualité tu ne seras pas dans une posture de victime boo xam ne da ngay nekk rek comme une tortue il y a beaucoup de femmes yoo xam ne dans leur intimité de couple elles sont comme des tortues seen ngandam carapace ñu defar bon voilà ils ont leur tête sortie et puis des fois comme à l'intérieur de leur carapace ils sont c'est ça ouais l'éducation sexuelle définitivement Khady l'éducation sexuelle c'est une réalité malheureusement amatul comme li ma doon wax keroog rek maa ngi ko fi nettali Khady ma ne ko ñun ci séeréer yi jigéen dafa daan am lël góor ñi dañuy am lël jigéen ñi dañuy am lël mais yooyu pratiquement amatul et c'est durant lëlu jigéen ñi ay jigéen ñoo fa daan nekk c'était pour préparer aussi les femmes ay jigéen ñoo fa daan nekk am seen réalité et cetera góor ñi seen lël ay góor ñoo fa daan nekk donc des gens yoo xam ne ils ont une expérience et puis aussi tout est discuté amul kii les gens cassent des tabous mës naa dégg benn kenn muy fustigé wu parce que dafa musoon dem ci benn cérémonie wolof yooyu noonu de disons de sexualité mu ne li mu fa dégg dafa vulgaire dafa nii ma ne ko mais dafa vulgaire parce que tu es coincé li nga fa dégg dafa vulgaire ci yow parce que tu es coincé voilà mooy loolu may wax rek c'est décoincé léegi nag cérémonie yooyu noonu moo daan permettre nit ki mu décoincé wu d'un point de vue de sa sexualité malheureusement amatul donc les gens continuent à être coincés parce que discours bi ñuy dégg rek ak ce silence là autour de ça moom mooy indi ñu coincé donc yaakaar nañ ne ni ñu war a mel ci biti noonu la ñu war a mel ci seen biir néeg tamit et c'est malheureux am na ay góor yu seen kersa bëri trop ñooñu nooy def
Ouais, mais écoute, kersa gi mooy li may wax il faut apprendre à casser. Maintenant ça prend de la patience comme li ma doon wax sànq. Ça prend de la présence et ça prend de la communication ñett yooyu moom insisté naa ci depuis le début na ngeen ci bàyyi xel. Ça prend de la présence, ça prend de la patience, ça prend une communication assertive nag, une communication saine. Voilà, donc il faut casser, il faut le casser. Et là comme góor yi ngay wax noonu ñu bëri kersa il faut voir d'où vient leur kersa. Des fois du sa responsabilité yow jigéen ki, du sa responsabilité, c'est pas à toi de trouver la solution, mais il faut l'encourager à aller vers un spécialiste. ñun loolu moo ñu fi bàyyi ah, loolu mooy suñu liggéey aussi. Ne pensez pas que yéen vous avez la baguette magique aussi pour régler les problèmes ah. am na ci loo xam ne ça ne vous appartient pas parce que tellement ancré que nit ki il a besoin d'accompagnement, nit ki il a besoin de se faire accompagner par un spécialiste. loolu mooy soubassement wu lii may def nii ak Bichette. Ne prenez pas la responsabilité de traiter tous les problèmes de vos conjoints ou de vos conjointes, parce que à un moment donné dafay am fu ngeen di yem, parce que vous n'êtes pas comme amu leen des outils. Donc am na foo xam ne nit ki dafay toll ci coincé, il faut que mu gis mu am ku ko aider. La nécessité de se faire aider. Maintenant nag yow ni nga koy mën a dimbalee mooy nga encourager ko, accompagner ko sax s'il le faut à ce qu'il se fasse aider. ñun amuñu habitude def thérapie de couple. D'habitude ñu ci bëri ci ñun bu ñuy def thérapie de couple rek c'est parce que métti na, ñu ngi waaj a divorcer wala affaire bi kii na et cetera. Mais c'est rare nga gis ñoo xam ne dañuy am des difficultés au niveau de la sexualité du couple, ñu ne xaaral ñu dem seeti un sexologue wala xaaral ñu dem seeti un spécialiste à la matière mu dimbale ñu, un thérapeute de couple mu accompagner ñu. Ça sert à ça. En amont bu ngeen seetloo ñun suñ société traditionnelle yi amoon nañu mel noonu ñoo xam ne difficulté bu daan am ci yu mel noonu ñooñu ngay dem seeti ne ah man kat bàjjen nii man kat diw nii bu ko defee kooku accompagner la ne la ah defal nii. Ça existait et il jouait à peu près le même rôle. De stabilisation et d'aider à l'équilibre de couple. yooyu noonu nag amatul malheureusement wala buy am boog léegi comme rarement nga koy dégg. Donc et ñun aussi il faut qu'on apprenne à vivre avec notre temps. loolu aussi lu am solo la parce que bëri na ci ñun ñoo xam ne tey on a été éduqué à l'occidental, on a été éduqué au 21e siècle. Donc am na ci ay yenn discours yoo xam ne ça ne marche plus. Donc il faut qu'on s'adapte aussi à notre temps. moo tax ku mel ni Bichette par exemple bu ngeen seetloo comme les boutiques comme moom li muy jaay nii ça marche. Pourquoi? Parce que la plupart d'entre nous aujourd'hui notre sexualité est adaptée à ça. Nekkatuñu sexualité wu soog takk ay beecoo ay bin yu rëy per yi affaire yooyu noonu nit ñi nekkatuñu ci période boobu époque boobu. Peut-être que les gens les plus âgés ñoom ba léegi ñu ngi ci yooyu, mais tey avec la nouvelle génération mais c'est autre chose. moo tax il faut s'adapter et à partir de ce moment-là adaptation bi dafa war a continuer. boo demee ba nga xam ne da ngeen am des difficultés dans le couple, mais allez vous chercher de l'aide. Ou que la personne qui a de la difficulté, encouragez-la à aller chercher de l'aide. dafa mel ni tey nga nekk ak jëkkër juy mandi rek mais comme ala kulli alim yow tu n'es pas spécialiste pour dimbale ko mu génn ci mandi boobu noonu boo koy jéem a dimbale après vous allez vous noyer à deux. Mais il faut l'encourager, il faut être présent, il faut être patient, il faut communiquer, mais l'encourager à aller chercher de l'aide. Parce que sinon c'est une porte ouverte aux charlatans hein. Malheureusement tey bu ngeen xoolee business wu lu jëm ci wàllu produit aphrodisiaque ak télévision yi keroog rek maa ngi sama benn xarit ndeysaan mu ciy wax ay di casse ci Sen TV le fait que ni ñuy dugalee ay publicité ay charlatans ma ne ko mais parce que c'est un business qui marche. Le business du sexe ça marche. Tey boo demee man dernière fois ma demee foire de Dakar j'étais ébahi. Pratiquement sur 10 stands 9 yëpp dañuy jaay ay produits aphrodisiaques. Qu'est-ce qui nous arrive? On n'est pas aussi malade à ce point-là. Donc il faut se poser des questions. Ah Bichette, si tu le dis bu fekkee ne dafa xewaat rek yéen moom yéen a ma ci gën a xam. Donc si vous le dites donc tant mieux xam naa ne da ngeen koy xewalaat moderniser ko def ko 4G. Donc mais tant mieux moderniser leen ko def leen ko 4G def leen ko lu leen neex mais
en tout cas na kii rek waaw na tegu ci temps rek donc c'est ça. Je pense que je suis arrivé au bout hein. Probablement que dans le futur on pourra parce que benn mbir la boo xam ne moom ala kulli alin bay nekkul loo xam ne mën nga ko def comme li may wax rek en un seul temps, mais on a essayé d'amener les points les plus importants yi nga xam ne moom la ñuy faral di dégg ñun, moom la ñuy faral aussi di gis muy des difficultés au niveau des couples et c'est un fondement, c'est le fondement de couple. Man ci sama pratique professionnelle couple mën nañ am problème yu bëri, mais bu ñu amee une sexualité équilibrée en général c'est rare que ñu séparé wu, c'est rare que mu am séparation. Par contre bu ñu amee des problèmes au niveau de l'équilibre sexuel et des frustrations accumulées, la plupart du temps, surtout que bu ci infidélité commencé dugg, la plupart du temps c'est le désastre. C'est le désastre. Maintenant nag les gens utilisent toute forme d'excuse, oui daf ma def lii daf ma def lële, mais boo creuser ba dugg ba ci biir rek da ngay xam ni que la base c'est lié à ça, fondement bi yëpp loolu lay doon. Donc ñu bàyyi ci xel waaw mami waaw gis nga de c'est fini de waaw xam naa da nga yéex a dugg tey, mais probablement après tu pourras voir la vidéo bu ko Bichette dugalee tu pourras le voir. On aura l'occasion dans le futur de revenir sur plein de choses. Donc voilà waaw ami waaw c'est vrai waaw jonge bi day tàmbalee ci ñun, kon nañ tàmbalee ci ñun rek voilà. Et puis aussi savoir référer, savoir mën a comprendre que ne lii kat man mënuma ci dara, d'accord. Nit ki dafa accumuler durant son enfance, son adolescence des blessures ak des déficits yoo xam ne il a besoin d'aide. Donc kooku noonu man mënuma ko aider réellement, ni ma ko mën a aider rek mooy d'être présente, d'être patiente, de communiquer et d'essayer de le référer vers un professionnel bu koy aider, muy un sexologue wala un kii. Je sais que à des moments donnés à Dakar, pour ñi dëkk Dakar, docteur Jeanne Diaw daanaa dégg nit ñu bëri di wax comment elle est vraiment comme aidante. Hein, comment elle peut être aidante et dans des situations comme ça. Donc am na ñeneen à Dakar ñoo xam ne tey bu ngeen leen demee seeti vraiment peut-être que li ngeen am comme difficulté mën nañ leen ci aider à ce que ngeen mën a kii waaw. Je sais que sexologue moom peut-être bëriwul trop Dakar Sénégal, mais des thérapeutes moom y en a hein, des thérapeutes et qui sont très bons, qui peuvent vous aider. Donc yooyu la daal waaw. Man nag bon j'aide comme je peux à travers mes lives. Am na ñoo xam ne bon je les aide à distance aussi, donc ça c'est des réalités. C'est pas toujours facile parce que aussi boo amee comme yenn responsabilités yi aussi da ngay am peu de temps daal, mais on essaie de faire de notre mieux. Suñu objectif rek mooy lii ñuy wax nit ñi bu ñu fi génnee ñu mën cee jëlee aussi njariñ, donc mën ko utiliser dans leur vie, mën leen aider aussi à évoluer, parce que changement moom ce sont les gens les plus courageux ñoom ñooy changer. C'est de pouvoir faire son bilan. Nit da nga war toujours di def bilan surtout couple da ngeen war couple moom dafa war di def bilan dafa war di def bilan de façon vraiment continuelle. ñuy mën a xam les hauts et les bas, et puis mën a am daal une bonne forme de communication bu leen di aider à ce que ñu mën a am cet équilibre là. Voilà, équilibre nag comme ni ma doon wax sànq, c'est des hauts et des bas, mais c'est d'être un peu comme le surfeur. Xam nga surfeur moom boo gisee rek dafa am planche am, mais sa planche est bien quand même. Donc communication moom mooy planche boobu ngeen di defar yéen ñaar pour mën di surfer les vagues. Ok, donc il faut le faire ensemble, il faut vraiment le faire ensemble. Donc voilà, je vous souhaite de passer un bon samedi, une bonne fin de semaine, un bon week-end, et on va se retrouver. Xamaguma nag ndax ça sera dans 2 semaines ou un peu plus, mais j'en discuterai avec Bichette pour regarder un peu. Si vous avez des thématiques yoo xam ne ça vous intéresse et que bëgg ngeen ñu waxtaan ci aussi, on pourra. C'est sûr que live bi nii li ciy métti mooy lu ci ëpp man maay wax, te man li may gënal mooy questions yi di ñëw ñuy répondre en même temps, mais c'est déjà comme une satisfaction. Je vous souhaite une bonne fin de semaine. Merci et on se retrouve plus tard. Merci, bye.